5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm jëf ju rafet ju Serigne Ousmane Sonko def ginnaaw bi nga xam ne daal dem na fële ci diwaanu Xelkom dem seeti Serigne Cheikh Saliou Mbacké ni ki tey ji samedi 27 août 2022 moom mi nag di Serigne Ousmane Sonko ni ki tey ji samedi 27 août 2022 la daal di dellu fële ci Xelkom ginnaaw bi nga xam ne daal demoon na fa fan yi rek ci Serigne Cheikh Saliou Mbacké ak seeti ni ki tey ji daal dafa daal dem ginnaaw bi nga xam ne daal seeti woon na ko bu yàggul dara loolu nag ginnaaw bi nga xam ne amal na ko moom mii di Serigne Ousmane Sonko lu ëpp ci Sénégalais yi ñu ngi koy félicité di wax ne daal li muy def rafet na lool moom mi nag di Serigne Ousmane Sonko demoon fële ca Xelkom demoon seeti Serigne Cheikh Saliou Mbacké voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd bi ak 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp bi. 5M TV Sénégal.